ay tuuma Khadim Gueye j'ai capturé te dañ ma ko capturé sinon man du ma ko gis j'ai capturé te dinaa def recherche yu mu mën a def ba fu mu ko jara parce que jigéen mënut a nekk ci buum nekk ci siraatal mustaqima nga di ko tuumaal parce que tout simplement dafa jël position wax dëgg beneen bi mooy ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax di saaga wala ñeneen ñi nga xam ne dañ may tontu wax yenn wax yu ñagas yi anyway amul problème parce que loolu mooy débat mais saaga amul place ci débat public gis nga ñoom bi mu méttee njëkk am ñun amuñu njëkk ba dossier yi taxawee dossier viol dossier de mœurs taxaw ñun amuñu njëkk ñu xëpp la ñu débattre ko non Ahmed laisse-moi terminer ñu débattre ko xeex ko ñu ñàkk ci sunu ay place non Ahmed ñu ñàkk ci sunu ay place pourquoi bëgg ma yeggale laisse-moi parler il faut ñu wax lii parce que ñun ñëpp dañu ñàkk suñu ay liggéey pour principe ak ngëm-ngëm non li ak principe ak ngëm-ngëm ay xale yi tuuti féete fen di saaga nit ñu bañ ko bàyyi mu jàll noonu débat bi laa bëggul bañ débat bi non débat bi ils nous ont imposé le débat non Mansour bi njëkk yombee lañ nangul njëkk ñun dañoo ñàkk suñu liggéey pour notre dignité nous avons combattu l'injustice parce qu'il y avait 80 morts aujourd'hui il y a un seul mort on va combattre loolu léegi duñu analyser ñun gën leen bàyyi tuumaaluñu Bamba Cissé leader yi ñuy yaakaar gënuñu nit ñi nday gënuñu nit ñi bàyyi leader yi gënuñu nit ñi bàyyi alaaji ba d'accord lii yëpp du dara non mais franchement gis nga ñi ngeen di gis ah non mais il ne faut pas insulter les gens parce que tout simplement dañoo tudd bat leer na ma ne ñoom ñi di wax ñoo leen gën a xam maître Bamba Cissé ñoo leen gën a jege ay maître mbokk maître Bamba Cissé mais quand il s'agit de yow démb débatté wu nañu Pape Cheikh Diallo on a travaillé avec Pape Cheikh Diallo combien d'années pendant plus de 10 ans mais ñun maître Bamba Cissé bu ñu ko xamee bu ñu webaat ci moom yow nit di la fay nit fay na ma war a wax ci moom ci campagne électorale boo xam ne baaxul waruñu wax ci maître Bamba Cissé on ne parlera pas de Ousmane Sonko on parle de Macky Sall on parle des autres hommes politiques on va débattre sur li xew ci réewu Sénégal on se basera sur des faits et personne ne peut nous ébranler parce que nag am na yoo xamante ne cette pensée unique que vous voulez instaurer au Sénégal ça ne passe pas vous pouvez envahir les réseaux sociaux vous pouvez yónni ay nit ñuy dem di wax vous changez le discours pour sauver la face mais vous ne pouvez pas fermer quand même nos bouches on va parler on continue à parler pour le bien du Sénégal pas pour un seul homme pour un seul homme arrêtez